لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bàyyi léegi bés yaa ngi dem rek benn bés ni ngay dem rek. benn bés ni ngi hut ña ngay dem rek te ku nekk dañ laa bindal bés yooyu dund bés bu ñëw rek wàññeeku na ci. bés bu ñëw wàññeeku na sa dund ba luy wàññeeku te du dooleeku. luy wàññeeku te du dooleeku nag ana fu mu jëm. ana fu mu jëm xam ngeen ko jeex rek. jeex rek ndax bi gën a rëy. xangaar bi gën a rëy buñ ko jóoroon fii ku ñëw tibb bu yàggee xangaar bi li muy rëy rëy day jeex. fanu nit ki ay at la ay weer ay bés ay saar ay noxo noppi goo noppi rek bu moom génnaane la. noppi googu génn na ci moom fu mu jëm yàggee fu mu jëm jeex rek bu yàggee day jeex te àddina bii bañ ko santee ba tey ñu fi newoon ñëpp ñi fi nekkoon ñëpp dee yóbbu leen dee du fi bàyyi kenn nit ku fi def rek ñu ne ci ñu njëkk ñi la bokkoon. kenn nit ku fi def ñu ne ci ñu njëkk ñi la bokkoon xamut xam ngeen ne ñëpp lañ maasale yóbbu ñooñu dem nañ dellu suuf xamuñ luñ nekkee waaye mu di buur ya waaye mu ne buur ya muy buur ya dem nañ buur ya dem nañ muy yonent ya dem nañ muy yonent ya dem nañ muy wali ya dem nañ muy olamaa yi dem nañ muy niti àddina yi dem nañ ñëpp dem nañu kon kenn du ba defe ne yow doo dee kenn ci yéen jàpp na ne du dee am la ko dalee ci Adama ba ci sa baay bi la jur ñoom ñëpp ñu dee léegi sës ci yow dee gi sës ci yow du la fi bàyyi de du la fi bàyyi léegi dëgg dee da ngeen fàttaliku dee ak da ngeen fàttaliku dee doon dee rek mu jeex te bu doon dee rek mu jeex kon day mu yomb waaye dee ak la ca gannaaw dee waaye dee ak la ca gannaaw boo dee yu bëree nga ca gannaaw dee yu bare nga ca gannaaw ci gannaaw dee ba ngay jàll siraat ba ngay jàllee siraat dugg aljanna soog a nekk nag ci jàmm waaye toroxtaane dalut la métit dalut la yàlla la neex jéego boo seqi amoo ca toroxtaane amoo ca métit yàlla la neex bu ne woon xay dem leen ci doomu aadama yi dem leen ci doomu aadama yi duñ doy kenn ku kon tey doomu aadama yi duñ doy kenn ku ne ay junne xaye koy kon tey kenn ku nekk junne xaye koy séddoo ñoo koy xëccoo ragal leen yàlla moom bàyyi mu la ragal leen yàlla moom ndax jegeem gi ndax kattanam li ndax muñam gi te muñ gi yëpp gët mooy yéexe rek du neenal mu waaye du neenal mukk gët lépp lu jaam def ci xuuteeg ndigal dana ci am mbugal ci àddina ci àllaaxira mbugalam àddina bi dana tabbi faw feek
dabaataloo ko. feeg dabaataloo ko. ku tuub balu yàlla. ku tuub nag balu yàlla. feeg dabaataloo ko ci ak tuub ak. feeg dabaataloo ko ci tuub ak balu yàlla. balaa mbugal ma agsi. balaa mbugal ma agsi. dana agsi. kon dana agsi. wala aji ramm ci yow. wala aji ramm ci yow. malaaka wala yonent wala wali. malaaka wala yonent mbaa wali. mbugalam àllaaxira na itam. mbugalam àllaaxira na it. fokk mu agsi. fokk mu agsi. dara du ko téye. dara du ko téye. lu muy tuuboon. lu muy tuub. balu. wala ñu ramm ci yow. wala ñu ramm ci yow. malaaka. wala yonent. wala wali. te jaam yi ñoom. dañoo ñeme yàlla ba nga xam ne. dañoo ñeme yàlla ba nga xam ne. yim tere. daanaka xameetuñ ko yim digle. léegi tiitloo ne képp koo xam ne am na xel tey dund ci jamono. léegi tiitloo ne képp ko xam xel tey dund ci jamono bii ñu ne. yàlla dabaatal yaa rabbi. yàlla dabaatal yaa rabbi. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.